أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا سبحان الله بكرة وأصيلا. mbokki jullit yi, mbokki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mbokki soppi nabi Imam Ahmadi Ndiaye mu ngi nuyu di leen ziara, di leen baalu ak di leen ñaanal yàlla yal na yàlla nangu jaamu yàlla yi ñu war yi ñuy def yëpp yal nañu ko yàlla nangul. bisu arafa bi tey liñ ci ñaan yàlla na ko yàlla nangul. ña nga fa ñoom ña ngay màggal yàlla, ña ngay kañ yàlla, ña ngay bàkk yàlla, ña ngay déglu message yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon macha allah doon joxe foofu. allah wa tey la bis la boo xamante ne ñëpp dem seen yoon, bàyyi seen gàddaay seen i alal, seen njaboot, seen i bien, seen yëpp dem taxaw ca montagne yaa nga xamante ne Seydina Muhammad fa la daan taxaw moo koy saabaam ngir déglu message bi du dara rek gëm leen yàlla, gëm yonti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jullit mooy mbokkam, macha allah jullit mooy mbokkam. yàlla mooy ki nga xam ne moom dong la ñu war a jaamu, waruñu jaamu kenn ku dul borom bi subhanahu wa taala. ñu dellu si waat tuuti di nuyu imam Alpha Diallo, sa intervention bi ñu ci kontaan lool macha allah. noonu la ñu ngi kontaan bu baax sa intervention imam Malik, ñu ngi ziara di nuyu waat ñëpp macha allah. soxna Adama Badji ñu ngi lay ziara macha allah, di nuyu sopp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. tey jii suñu leen wane ni ñu taxawoo, nee naa ne dafa mel na tey rek macha allah. taxawaayu yowmal xiyam macha allah ña nga fa. tey jii doo fa xam ne ministre, dafa xam ne benn député, ñëpp a yem tey bokk lu ñu sol, bokk la ñuy wax, bokk fa ñuy toog. te nee naa ne tey jii bisu tey bii ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo fa nekk tey arafa yiw bi fa ne, tiyaaba bu fa ne ëpp na ndeysaan rate. moo waral malaat ya ndeysaan ñi nga xam ne yàlla da leen a nattu, nga xam ne dañoo feebar nekk si biir hôpitaux yi, doo fa gis kenn tey jii, kenn du fa des. dama ne ñëpp dañ leen di teg ci ambulance yi ak seen i garab seen i yëpp, ñu toog leen rangale leen foofu ñoom it malade ya ñu mën a teewee la nga xamante ne ndeysaan mooy taxawaayu arafa. al wuquuf fi arafa ndeysaan mooy taxawaayu arafa. al hajju fi arafa ndeysaan kenn waru koo teewee, kenn waru koo rate, kenn waru koo absenté. moo waral loolu tey jii. kon nag lu ñu fa ñaan yàlla na fa yàlla na ko yàlla nangu. lan la ñuy ñaan foofu? lan la ñuy wax? ña ngay sàbbal yàlla, ña ngay kañ yàlla, ña ngay bàkk yàlla. yàlla dong la ñu war a gëm, waruñu gëm kenn. waaw moom dong la ñu war a jaam, waruñu ko bokkaale kenn. moo yeyoo cant, nguur ci loxoom la ne. allahu akbar. ku fi buur doo buur, sa buur day jeex léegi buur day mënal boppam lépp. buur boo xam ne da ngay feebar, da ngay tële, di nga am alal ju bare yàlla nattu la feebar, alal jooju sax doo ci mën a faju. kon nag allahu akbar, yàlla rek a màgg. wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. yàlla moo attan lépp, ñun attanuñu dara. yàlla moo attan lépp, mooy ka nga xamante ne moo mën a supporter ci jaamam yi nga xam ne moom la bind. kon nag mbokk yi nañu bëggante, nañu soppante. la nga yéene sa bopp yéene ko sa moromu jullit. loolu rek moom la yàlla wax. yent bi nee na la tadxulul jannata hatta tuuminu walan tuuminu hatta tahaabu. du ngeen ñëw fii mukk ne da ngeen di dugg àjjana, d'accord ma. du ngeen mën a dugg àjjana lu dul ku nekk li mu bëggal boppam ci lépp, loolu la mbëggal moromu jullitam, loolu la bëggal moromu jullitam. lu mu bañal boppam loolu la bañal moromu jullitam. kon da nga gis ne mu ne al muslimu axul muslim nag, waaye jullit mooy mbokkam macha allah. tey jee xel yëpp dem nañu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne moo xàll yoon wi tey jii, moom mi nga xamante ne tey jii moo xeebal islam bi nooy. kon nag jullitay mbokkam wax na ko. kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi julli ci moom, ñu ngi koy kañ, ñu ngi koy bàkk. nañu julli ci moom, ndax moom kat yàlla nee na man ak samay malaaka dineen julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. te mu ne inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima.
yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yéen ñi nga xam ne yéen xeeti Muhammad man mii di borom bi subhaanahu wa taala man ak samay malaaka sax de dinañ julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ay waaye yéen ñi nga xamante ni yéen mu gëm ay waaye kaa leen def ni man def leen ni samay malaaka yi dinañ julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag soppe Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bis tey jii de macha allah bis tey jii damaa wax ne suñu xel nañ ko delloo ci yowmal xiyaam bis bi nga xamante ne amul maanaam absence rendez-vous la boo xamante ne kenn du ko rate kon nag ñu ci ñaan yàlla na ci yàlla nangu lu ñu ñaan yàlla na yàlla nangu dañuy ñaan ñi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon ñaan Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam li mu doon ñaan de moom ay ñaanam yëpp ngi donte ne moom mooy ngeen gi mbindeef allahu akbar moo tax ñu bind ñu macha allah moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gis fi yàlla def turam ci noddu ci liqaam ci jàpp ci taaya foo ne laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu il faut nga ne ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah noddu ga ma nga fa liqaam nga ma nga fa jàpp ga ma nga fa taaya ja ma nga fa kon kay kii kan mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moomu nag allahu akbar tey jii message am ba tey jii ndeysaan war nañ ko di ko fàttaliku ñi am nañu dimbale seen i mbokk jullit ñi am nañu dimbale seen i mbokk koote ne dimbale ko te doo ko wax te doo ko santage tey jii message ba jàll na ndeysaan allahu akbar allahu akbar allahu akbar nañu fàttaliku message Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dégg nga nee naa ne loo am fii nga koy bàyyi tey moo tax Seydina Muhammad li mu doon ñaan mooy leen yàlla jéggal ma sama bàkkaar yu njëkk ak yu mujj yàlla jéggal na ko yàgg na waaye du tee muy konne di ko ñaan ci buy woor buy dog loolu lay wax guddi laylatul xadr bu ñëwee loolu lay wax mooy njëggal gi loolu rek la doon wax moom Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag tey jii ñaan gu ñu war a ñaan mooy loolee ndax mbokk yi loo fi ñaan ci alal ci doom ci soxna fii nga koy bàyyi dem sa yoon amul loo xamante ne di nga ko yóbbaale wallahi amul loo xam ne tey jii di nga ko yóbbaale mukk ci àdduna waaw loo am fii nga koy bàyyi loo mën a am rek fii di nga koy bàyyi kon nag lan moo war mooy yóbbaale li nga xamante ne ñaan loo xamante ne moom moo lay sauvé loolu rek mooy li nga xamante ne mooy lu war mooy lan ngëm yàlla du dund ci lislaam yàlla rey la ci imaan dekkat la ci imaan atti la ci sa yërmande ñaan gii de moom la jullit di war di ñaan kon nag loolu mooy li wér loolu mooy li nga xamante ne moom moo fi ne nit am na lu baree ba du jeexal waaye fii la ko fii bàyyi gi nga tey jii lu waay am tey loo sol lu mu rafet lu mu seer bu la dee dikkalee léegi dañuy summi loolu yëpp teg fële daal di lay mu lëmës loo xamante ne lu oyof la kon loolu nañ ciy bàyyi xel moo tax boo fi ne jaamul yàlla loo am dimbali say mbokk jullit dimbali say mbokk nga xamante ne mooy sa mbokk deret ñeneen ku ci xaj na nga xajal ko ci kon nag ñu ngi leen di jéggalu yal na yàlla dafa ñu sutura yal na yàlla nangu jaamu yàlla yëpp ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di fàttali ñi nga xamante ne ñoom la yàlla teg nattu feebar yàlla leen ko teg de yàlla moo leen ko tax yàlla moo ne nattu ñaar rek la dogal maanaam ñaar la xayr charr mbégte ak naqar loolu rek lay jàmbi di dundee yow mi nga xamante ne yow la yàlla bégaloon démb ak barki démb dara jotu la nga am say ñaari tànk say ñaari loxo am say bët di gis dem fu la neex wax ñu lay dégg xool ñu lay gis ngay wax ñu lay tontu ngay toog fu la neex tëdd fu la neex di wol ba teg nu la neexee bu nattu ñëwee nag la am solo mooy nga fàtte ko loolee mu mën a woyof waaye damaa wax ne ku yàlla teg feebar mbas mi yàlla na ko fi yàlla jële ne ko imaam Alpha waxee damaa wax ne ku yàlla nattu nga feebar nu mu mën a doon fàttalikul allahu akbar yonti yàlla ayuba allahu akbar yonti yàlla ayuba moomee allahu akbar ku lu dara metti rek xoolal si yonti yàlla ayuba nattu ku yàlla teg nattu ci mettit xoolal yonti yàlla ayuba kan mooy yonti yàlla ayuba yonent la boo xamante ne moom la yàlla nattu woon feebar dégg nga boole ko ay sax yi di lekk lépp lu tooy ci yaram bi ci résumé rek lépp lu tooy ci yaram bi sax yaa ngi koy lekk boo ko gisee ndeysaan ay yax rek la dese woon lu tooy lépp sax yi lekk nañ ko mu nekk dese yax kese daanaka dégg nga deret yeeg dëtt yeeg yëpp di génn ci yaram bi ndeysaan
waaye yonent yàlla Ayuba mi ngi noppi rek di gën a sant yàlla di gën a gërëm yàlla onkul jàmbatul waxul dara mi ngi gëm nattu gi rek benn bés nag ndeysaan benn sax ndeysaan di yoot dem ca xol ba allahu akbar mu ne yàlla ne ko waaw Ayuba laajal leen ma Ayuba yéen malaaka yi ndax dafa saalit ndax nattu gi ma ko teg daf ko gënalul wala yonent yàlla Ayuba tontu leen ne leen man kay yàlla xoolal rek ni ma mel lu ne lu tooyoon sax yi lekk nañ ko waaye tey jii soo gisee ma onk lu dara sax bii nga xamante ne mbindeef la moo war a dem nag lekk fa nga xamante ne falaa la dugal di xool ba foofu ma la dugal gëm la fa sopp la fa lool waaw bu ko lekkee man fan laa lay dugal moo tax ma ne yàlla na dama yaakaaroon rek da nga saalit fekk soxnaam sa génn na ndeysaan yàlla na ko tey nga xam ne nag allahu akbar su ma la nattoo nga muñ allah di nga xam ne naa la fay yiw moo tax mu ne allazina iza asaabathum musiba qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatu min rabbihim wa rahma wa ulaika hum muhtadun sadaqa allahu alazim nee na ñi nga xamante ne teg naa leen nattu teg naa leen musiba moo xam dee la moo xam nattu la si seen i cër moo xam feebar bu yàgg-yàgg la ñu muñ ko ñooñu dee allahu akbar buñ ko gëmee ne yàlla man mii maa leen ko teg dinaa leen dencal yiw goo xamante ne macha allah bu ñu ñëwee ëllëg su ma leen ko taajalee dañu naan xanaa man yonent bu nëbbutu woon laa wala wali bu nëbbutu woon laa kon nag ñi ma nattu daal ñu xam ne maa leen nattu bu ñu muñee rek yiw laa leen di fayal yàlla ne Ayuba tey naa la delloo ni nga mel naa la delloo tey sa yaram du ma sa sax yam naa la defaat ngay jeune naa la jox alal teri sa am na ñu wax ne ne alal ju bëri la ko mayaat ndeysaan ay kirika yoo xamante ay or la ñu or la ndeysaan soxnaam sa ñëw gis nag benn zone bu rafet ndeysaan toog nag mos nuyoo ne ko waaw sëñ bi na nga def ñu ngi lay ziar mu ne ko maa ngi fi rek waaw ana sama kilifa gi sama jëkkër sama borom kër Ayuba ne ko maa ngi nii man la mu ne ko waaye déedéet waay ki ma fi bàyyi woon mag la woon de ki ma fi bàyyi woon de amul woon yàpp ki ma fi bàyyi woon yax kese la woon nga ñëw tey ji naan yaay sama borom kër bàyyi li ngay wax de ana sama borom kër mu ne ko maa ngi nii de mu ne ko nan nga mën a nekkee ne yow la mu ne yent yàlla Ayuba nettali ko ne kat man kat daa am sax bu waroon dem sama xol bëgg koo lekk macha allah ma ne yàlla laaj ma ndax damaa saalit ma ne ko déedéet yàlla tey jii moom ma defalaat nii ndeysaan mu nekkaat xale bu góor nekkaat waxambaane kon yow mu feebar tëdd si hôpitaux yi yow mu feebar tëdd ci kër gi yow mi nga xam ne yaa am nattu amoon ñaari tànk benn yàlla yóbbu benn bi amoon ñaari bët yàlla yóbbu benn bi amoon loxo yàlla yóbbu benn bi nga doon waxatoo nga doon gisatoo bàyyil xel ci yent yàlla Ayuba moom mi yàlla nattu woon feebar xam ne yàlla moom jaamam nit moomul daraam nit amul dara ci boppam yàlla moom léppam yàlla moomu nag lu ko neex rek macha allah mën na ko teg ci lu ko neex ci ay cëram kon nag mbokk yi dañuy fàttaliku loolu di wax nag tey jii allah ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir ngi jéggalu am na nag macha allah question boo xamante ne soxna Adama am na soxna su ko laajoon ñi ñaan soxna soosu yal na yàlla saafara ko yàlla fëkk boppam mu jóg doodoo wax ne julli ñaare ngi ci nag yoo xamante ne war na ko koy def léeg-léeg seetaana jax-jaxal la nga yokk si julli gi wala nga wàññi si julli gi dañuy jël nag boo yokkee parce que dinañ ci waxtaane ji incha allah rabbi sujuudu sahwi yëpp nañ ci waxtaanee jëlaat julli incha allah rabbi ñu ñëpp révisé waat ko ku yokku si julli ñaari sëlmal nga war a sëlmal soo waree def ñett nga def ñeent nga war a def ñeent def juróom war a toog benn yoon toog ñaari yoon waaw yooyu yu mel noonu kon loo war a def rek benn yoon nga def ko ñaari yoon da ngaa yokk nan nga koy réparé da ngay sëlmal da nga naan asalaamaaleykum ba pare soo waxee asalaamaaleykum ba pare sujoot ñaari sujoot da nga xam da ngay sëggaat sa jë ñaari sujoot da nga naan subhaana rabbiyal aala si sujoot yooyu nga toog taayawaat sëlmal kon ñaari sëlmal la ngoog soo yokkee si julli da ngay sëlmal taaya sëgg ñaari sujoot yi sëlmalaat moom la ñuy wax baada salaam kon képp ku yokk si julli loo xamante ne waroon nga def ñaar def ñeent def juróom yooyu da ngay naan asalaamaaleykum ba pare soo nee asalaamaaleykum nga sujoot ñaari sujoot toog taayawaat waxaat asalaamaaleykum muy ñaari sëlmal kon nag loolu la ñuy wax ci baada salaam su ko defee dinañ ko gën a yaatal si qabla ak baada waaye lii mooy baada mooy après maanaam après sëlmal bi nga waroon a sëlmal nga ko ba pare
sujootaat yeneen ñaari sujoot sa taayawaat sëlmalaat kon nag su ko defee ñu bañ ci xuus bu baax parce que dafa yaatu loolu rek la ñuy tontu soxna soosu xëy seen mbokk Imam Mouhamadou Ndiaye di ziare ñëpp nag ñëpp ñu ngi leen di jox loxo di ñaan yàlla yàlla nangu ñaan yi nañu fàttaliku suñuy néew yi yàlla yërëm nañu jéggaleen seen bàkkaar nañuy ñaanal suñu waajur yu dund ak yi génn àdduna yëpp nañ leen ñaanal su ko defee incha allah rabbi dinañ ñëw ci julli gi incha allah rabbi ci niñ ko war a taxawoo axookum Imam Mouhamadou Ndiaye waaxaru daawaana alhamdulilah asalaamaaleykum wa rahmatulah di ziare ñëpp imam Malick ñoom Alpha ñu ngi lay ziare di kontaan soxna yëpp ñu ngi leen di ziare asalaamaaleykum